képp ku jàng ar-raqib juróom-ñaari yoon ci doomam wala ñoñam wala alalam danañu am kóolute ci gàkk yi. képp ku jàng albarru juróom-ñaari yoon ci boppu gone dénk ko yàlla tabaaraka wa taala du am jenn lor ba nekk mag, bu nekkee mag jàngal ko boppam wallahu alam. kayfiyatu ziyaarati alxubuuri wadduhaa lilmayiti walfidaau. wa ruwiya an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu xaala yadcu almaytu alfa dacwatin yaquluuna yaa awlaadana wa xurabaana wa asdiqaana tasaddaquu calayna walaw biluqmatin aw bixirxatin aw biducaain lacalla allahu an yarxamana bihi kunna fi xufratin camiiqin wa sijnin wa dayqin ismacuu kalaamana qabla an tasiiruu ilayna iclamuu anna alfadla alladi fi aydikum kaana fi aydina fa dayyacna alxaqa fiihi fa saara balaan calayna wa manfaatan li gayrina. maanaa mi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lii moo di melaw siyaara ay bàmmeel ak ñaanal ku faatu ak njot. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na néew bi dana woote junniy woote naan yéen samay doom, yéen samay mbokk, yéen samay xarit, sarax lennu doonte benn tibb la wala wenn sagar wala genn ñaan ndax lee sunu borom yërëm nu ci. noo ngi fu xat ci am pax mu xóot, dégg leen li ñuy wax bala ngeen a ñëw fi nun ngëneel loolu ngeen yoroon nan ko wàcc ko mu doon musiba ci nun doon njariñ ci kudul nun wallahu alam. wa fi xaatimati tasawufi lil yadaali radiyallahu taala anhu i'lam anna ahabba al ashyaai ila al mawta an yuraddu ila dunya walaw saatan li yacmalu saalihan faghtanim baqiyata umrin duyya awwaluhu qabla fawaatiha wala taxful an muraacaati albaatini wa dabti alxawaas wa xifdi alanfaas li anna kulla nafasin jawharatun nafisa yumkinu an yustara biha kanzun la yatanaaha nacimuhu abadan fa iqlaau nafsin min altaacaati aw fi macsiyatin xasratun wa qusraan wa acmir awqaataka bacda adaa'i alfaraa'id. بعد أداء الفرائض بالنوافل والصدقة والصوم ولا سيما في الليل وعلى الأقارب والأيام الفاضلة وبكثرة الأوراد وأنواع الذكر والفكر وبالعلم النافع والاكتساب بنية الخير وإيصال الخير أو السرور إلى مسلم واجعل لك خبيئة ورد وإن قل لينفعك غدا واجتهد في الإخلاص وفي إقفائه عن الناس إذ ما ظهر لهم ربما كان قليل النفع في الآخرة. maanaa mi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na alyadaaliyu wax na ci xaatimati tasawuf radiyallahu taala anhu xamal ne ñi faatu lañuy gën a sopp moo di dellu si ci àdduna doonte seen saa lañu fi am ngir ñu mën a def aw yiw. kon yow sa dund gi li ci des dee ci farlu ci lu baax bala moo raw ndax le way moom sànku na. del sàmmante xol bi ak cëri tey wattu nokki ndax noyyi gu nekk mi ngi mel ne wurus wu jafe man nga ci am koom mu dul jeex aw yiw faw wàcc ak nokki ci ak neen ak réccu lay waral bu ëllëgee bu dee ci ak moy ak perte lay waral. del dundal say waxtu ci naafila yi ginnaaw farata yi ak saraxe ak woor rawante na ak bis yi gën ak ñi doon say mbokk naka noonu ci werdi ak xeeti zikar yi ak xalaat ak xam-xam bu am njariñ ak fàggu ci yéen aw yiw ak yeggale aw yiw wala mbégte ci ab jullit. del dencal sa bopp aw werd lu mu tuuti tuuti ngir mu jariñ la ëllëg te ngay farlu ci sellal ko ak nëbb ko nit ñi ndax li ci ëpp lu ñu xam njariñam lu bari ëllëg wallahu alam. wa fi tibril masbuuk li seyxina alxazaali radiyallahu anhu wa ardaahu anna wa qaala ubaydullahi ibnu umar wa jamaatun min ahli beytihi inna kunna nad'u llaha an yuriyana umar fi lmanaam ay umar ibn alxataab radiyallahu anhu ba'da snatay asra sanatan falamma ra'aytuhu ka annahu ixtasala wa huwa mutalaffi'un bi izaarin
fa qultu ya amira almuminin kayfa wajadta rabbaka wa bi ayi xasanatin jaazaka fa qaala ya abdallahi kam li munzu faaraqtukum fa qultu isnatay asra sana fa qaala munzu faaraqtukum kuntu fi lxisaab wa xiftu an ahlika illa anna allaha gafurun rahim jawaadun karim fa hada xaalu Umar radiyallahu anhu wa lam yakun lahu fi dunyaahu shay'un min asbaabi alwilaayati siwa dirratihi. maanaam yi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na al imaam Qazaali radiyallahu taala anhu wa ardaahu nee na ci atibrul masbuuk Abdullah ibn Umar radiyallahu taala anhuma ak ñu bari ci ay mbokkam nee nañu ginnaaw bi Seydina Umar radiyallahu taala anhu làqoo am nañu fukki at ak ñaar di sàkku sunu borom wal leen ko ci ay nelaw ba mu ko géntee moom ibnu Umar radiyallahu taala anhu mu mel ne ku sangu ba génn mu mel ne ku sangu ba génn gàccoo aw sagar mu ne ko yow buurub jullit ñi nan nga fekke sa borom wan yiw la faye mu ne ko Abdullahi ba ma jógee fi yéen ba léegi ñaata at la mu ne ko fukki at ak ñaar mu ne ko boobu ba léegi maa ngi woon ci xisaab xaw tuut ma alku waaye sunu borom ku bari yërmande la ak njéggal te baax te tabe lii moo di melaw Seydina Omar radiallahu taala anhu te moom amutoon ci àdduna dara ci sabab bi ak pal lu dul ab yaram bi mu daan yore wallahu alam. fal narji ila ma nahnu fihi min bayaani kayfiyati ziyaarati alxubur fa xif xubaalata wajhi almazuur xariban min rijlayhi waxul assalaamu aleykum diyaara qawmin muminina wa inna insha allahu bikum laaxiqun yarxamu llahu almustaqdimina minkum walmustaqirina minna antum lana faratun wa nahnu lakum tabaun annasa allahu waxshatakum wa amana rawatakum wa jacala aljannata miicaadan baynana wa baynakum allahumma rabba hadihi alajsaadi albaaliya walcidaami alnaqirati allati xarajat min addunya wa hiya bika muminatun adqil alayha rawhan minka wa salaaman minni allahumma innaka taalamu adadahum wa rahmatuka awsau minhum faxfir lana wa lahum allahumma axfir lahum warhamhum waafu anhum summa taqra'u qul huwa allahu ahad 11 marra wa inna aataynaaka kadalika wa ayat alkursiyi marratan waxida wa tanwi ajra dalika lahum summa taqifu inda dahri almadur mustaqbilan wa tadcu mutawassilan bihi ila allahi taala in kaana saalixan fi islaahi jamici umuurika wa qadaai jamici xawaaijika wa tadcu lahu huwa birrahmati walmaxfirati walridwan. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na nan dellu ci li nu nekkoon ci leeral melaw ziyaara bàmmeeli su ko defee nga taxaw ci kanamu ki ngay ziyaar ci weti ñaari tànkam wax li assalaamu aleykum ila axirihi jàng sóoratul ixlaas fukki yoon ak benn ak inna aataynaaka fukki yoon ak benn ak ayatul kursi yi wenn yoon yéene tiyaaba ja ña fa nekk taxaw ca ndiggul ki ngay ziyaar jublu penku ñaan sunu borom ci barkeem bu dee nit ku baax ngir sunu borom yéwénal say mbir fajal la xaajo yépp te ñaanal ko ak njéggal ak yërmande ak ngërëm wallahu alam. wa man qaala inda ziyaarati quburi saalihin allahumma inni asaluka bi jaahi nabiyika muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa anbiyaika wa asfiyaika wa suhaybin wa ammaar ibn yaasir wa imraan ibn xusayn wa tayfur ibn isa wa abdillahi ibn almubaarak wa bi xaqi waliyi hada darix an tusalli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa an tafala li kada wa kada ustijiba lahu qaala lahu gayru waahidin min alulama. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku ziyaare barabum nit ku baax wax lii allahumma ila axirihi ñaan soxlaam sunu borom dana ko wuyu ñu bari ci borom xam-xam yi wax nañu ko allahu alam. wa yanbagi li daa'iri alqubuur an yuxdira qalbahu fi ityaaniha wala yakunu xazuhu minha altatawuf ala alajdaasi faqat wa yaqulu ida daqala alajdaasa allahumma rabba hadihi alarwaaxi والأجساد البالية والعظام النقرة التي خرجت من الدنيا وهي بك مؤمنة أدخل عليها روحا منك وسلاما مني لا يكتب له بعددهم حسنات وفي رواية استغفر له كل مؤمن منذ خلق الله آدم وفي أخرى كتب له بعدد من مات من ولد آدم إلى أن تقوم الساعة حسنات.